soxna Absa Seck waajuru Cheikh Abdoulaye Yaqin Fall nettali na ma ni am na jataay boo xam ni moo ko fekkee si koo xam ni góor la dafa daanu bi nga xamee ni daanu na ñi naan xam ne ñi naan wàcc na liggéey te boobu soxna Bintu Saxiir Suqra ma nga woon sa mbooloo ma moom moo jógal boppam ñëw ba tiim ko si bopp bi di ñaan ba waa ji ne ñokket jóg te waa ji jàppoon nañ ni kii faatu na ba noppi tax ku tedd ki la mu waxoon bi nga xamee ni fukki doom yu ñeent ñu ngi taxawàllu si ëttam mboolem sahabatul kiram daw di leen ku nekk di am koy tibboo muy leen jarul ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñii ñu góor ñi waaw ñoom ñëpp dañuy dem ay jigéen da laa fi bàyyi ay soxna laa fi bàyyi ay borom yi musóor waaye la ñu doon jigéen kat taxawaayu góor la ñu yor. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sant yàlla julli si sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal tamit kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp waaw si Mbaye Sy Mansour Cheikh Mahi Niass xalifa Layène xalifa Thiénaba yi képp koo xam ne rek yaa ngi dégg kàddu Yakhine TV jàppal ni ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex waaye di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér rakam bi soxna bintu Sukra ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal seetu saaba yi képp koo xam ne rek yaa ngi dégg Yakhine TV ñu ngi lay ñaanal tawfeex ak mucc tey nag si mercredi bi tombeek le 10 mars 2026 fii si Thiès Mouride ga xabru Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu fa la ñuy defee émission bi ñu feggoog suñu wet Serigne Mor Ba ñu yor kàddu kër gi tey nag li ñuy toppee njabootu maam Yaqin gi ginnaaw bi ñu génnee si soxna Saybata Aydara ñu ñëw si soxna ba Bintu Saxiir waaye tamit tey si doomam di soxna Bintu Sukra nekk fee sa soow sa Dakar tey moom lañ bëgg a fëseene waxtaanee si bis bi seen Mor ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay koy delloo bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp dellusiwaat nañu si seen chaîne Yakhine TV di leen nuyu gën a tedd di leen siyaar yu gën a màgg si weeru tedd wi di chahru ramadan al mubarak di siyaar bu baax kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir yàlla ko sama borom doole sàmm bu baax moom mi nga xam ne tey moom la ñuy xoolee sëriñ bi Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim yàlla ko sama borom doole sàmm Cheikh Mouhamadul Mountakha defal ko tamit njabootu sëriñ bi yëpp ak mboolem ñu topp si ginnaawam waaye noonu la ñuy siyaare tamit sëriñ Amdi Khady Fall ñu toog si jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall di taxaw bu am solo tey jii ku nekk gis na ni yoonu Baye Fall amaat na yeneen jéego yu kawe te loolu lépp nag si pas-pasam moom sëñ Amdi Khady ak gis-gisam waaye ak dëggoom waaye itam ak njàmbaaram waaw yàlla na ko sama borom doole sàmm bu baax ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di siyaar nag seenu jigéen soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdi Abdoulaye al Yaqin ñu koy siyaar bu baax si weeru tedd wi di ñaan sama borom doole ko sàmm doole ko taxawu ak rakkam ji tedd ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane muy soxna bintu Suqra Aydara ñu gën koo xam si soxna bintu Saxiir féete fee soowu nekk jëmm joo xam ni ju tedd la koo xam ni boo ne ko jàkk sa xel du nattable mukk ni deratu ko tedd ki la waaw di nga xam ni kii si njabootu Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin si la bokk xàqan si melo yi rek ak bind bi ko sama borom bind kon ñu ngi koy siyaar bu baax soxna bintu Saxiir soxna bintu Suqra si weeru tedd bi di ñaan sama borom gën koo taxawu sama borom gën koo jàppale bàyyi ko sunu kanam ba mboolem naal yi nga xam ni am na ko si waajuram mu tedd bi am ko si njabootu waajuram mu tedd bi si yoonu murid ak l'islam yàlla àggale lépp
moom soxna Bintu Suqra di siyaar mboolem njabootam yëpp ak fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew ñu bëri ñu ngi leen di bàyyi xel di sant bu baax nag si jataay bi nga xam ni yàgg nañ koo waajal waaw yàgg nañ koo waajal lool ndax dafa nekk koo xam ni taxawaayam si kër ku tedd ki bañ nekkee tout tànk ba léegi gis nañ ci lu bëri waaw te saa su nekk rek mi ngi feddali laxasaayam moom soxna Bintu Saxiir topp si ginnaaw ay magam nekk koo xam ne ku nangu kilifteef waaye nag nekk borom cër boo xam ni bu nëbb la. macha allah di ñaan wax dëgg yàlla sunu borom defal ñu tawfeex ba émission bi ñu bëgg a tàmbali si jëmmam ju tedd jooju di soxna Bintu Kubra soxna Bintu Suqra di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex bu baax a baax di siyaar tamit doomam ji di Cheikh Ibrahima di ko ñaanal sunu Cheikh Ibrahima Diop yàlla na ko sunu borom defal tawféex jabootam du jigéen bi ñëpp tamit ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen yéeguwaay ki ñuy waxtaane nag mooy rakku soxna Saybata mi ngeen ni topp si jës bu di ko topp di ko ñëw di ko siyaar si rakkam bu mu bokkal benn waajur muy borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Yaqin moom moo ko mooy waajuram moom soxna Saybata ñi mu bokkal Cheikh Abdoulaye Yaqin benn jëmm ji képp la dese fii si àdduna muy ki ñu war a waxtaane muy soxna Bintu Suqra kon nag mbokk taalibe yi sunu laaj bu njëkk rek mooy soxna Bintu Suqra bu ñu bëggoon a xam mooy kan si digganteem ak borom barab bi ginnaaw mooy waajuram. waaw laaj nga lu am solo donte nag lépp xamuñu ko si ndax borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Yaqin dafa doon faral di wax ni mboolem samay doom ñoom ñëpp seen cosaan du àdduna nee na seen cosaan keppaaru yàlla la keppaaru yàlla nag mooy aljana kon nañ koy déggee mooy ñoom ñëpp foofu lañ bàyyi ko loolu wa maa yantiqu anil hawaa ku tedd kee ko wax mboolem sama njaboot yëpp foofu lañ bàyyi ko aljana lañ bàyyi ko si keppaaru yàlla mu tànn leen tey ji soo xoolee soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha loolu leeral na ko nee na borom barab bi aljana la ko fekk bi mu ko fekkee aljana mu daal di daw langaama ko ku tedd ki indaale ko àdduna far def ko muy ab taawam waaw kasaalika tamit ñi si des ñëpp ku nekk ak num la tànne ku nekk tamit ak lam def sa yow waaw soxna Maguette Abdou Aydara ñoom ñëpp moo leen féete mag ndax wax naa ne 1913 la gën a jamono am na beneen soxna Maguette Suqra ñu ngi ko denc fu ñuy wax Ngàcc soxna Ngoos doog a dikk soxna Salman Aydara doog a ñëw astafirlah soxna Ngoos soxna Saybata soxna Salman soxna Ba Aydara soxna Bintu Kubra soxna Bintu Suqra mi ñu war a waxtaane nag doog a egsi waaye nekk na jëmm joo xam ni ma la ko waxee sànq soo ko xamul nga ni jàkk fi moom di nga xam ni doomu Muhammadu Rasulullahi al Yaqin sallallahu alayhi wa sallam xàq na ngi nii maanaam si melo yi nga xam ni borom barab bi bindoo woon na ko melo saayir yi soxna Bintu Saxiir soxna Bintu Suqra di say jël lu bëri boo xoolee tey muy pas-pas bi ak yëngu gi ndax ñoom ñëpp dafa am tamit loo xam ni ñoom lañ ko maanaam ñoom ñëpp ñoo ko bokkale muy seenu ndëggu tànk ndax ku ñëw ne kii doomu ko tedd ki la Mouhamadou Abdoulaye Yaqin xoolal ndëggu tànk gi muy moom di magam yu tedd yi ak ñi nga xam ne jiitu nañu ñun ñëpp loolu dañoo maase daje foofu waaw soxna Bintu Suqra nag soxna Maguette Sall mooy waajuram wu jigéen boo gisee ñu naan soxna Bintu Suqra am na soxna Bintu Kubra di magam waaw borom barab bi am na soxna Bintu Kubra waaye am na soxna Bintu Suqra kon moo topp si soxna Bintu Kubra mi ñu doon waxtaane keroog la ma wax ne tamit ku dëxuñu la ndax mu sawane dara lu dul bàyyam fi nga xam ni rëdd na ko jaale na fa ay magam
santaane ñu jaar fa mu yoonu siraatal mustaqim si loolu lañ mos a xam soxna Bintu Suxra mosu ko wàcc bëgg lu baax lool bañ lu bon bañ lépp luy safaat diggante nag tamit ak ay magam mu fonk leen lool nga xam ne di leen jàppee sax doomu baay di leen di jàppee ñu wàjjuru mu tëdd ba la moom la janoon moom soxna Bintu maa ngi fàttaliku am na benn bis Ndakaaru boobu soxna Saybata ñëwagul Thiès soxna Bintu Saxiir ak soxna Uba ak soxna Bintu Kubra ñu daal di ñëw fekk ci soxna Saybata ñu fekk ci soxna Saybata Ndakaaru si Géejawaay ni ko dañ laa bëgg a may ngan ñetti fan keroog ñetti fan yàlla yoo xam ne ñoo bokk fi ñuy fanaan ñoom ñett di nammante nemmukante waxtaan ñoom ñëpp mu nekk ay jotaay yu mbégte yu rëy ba ñetti fan yu mat ñu doo ko delluwaat soxna Absa Seck waajuru Cheikh Abdoulaye Yaqin Fall nettali na ma ni am na jotaay boo xam ni moo ko fekkee si koo xam ni góor la dafa daanu bi nga xamee ni daanu na ñi naan xam ne ñi naan wàcc na liggéey te boobu soxna Bintu Saxiir Suxra ma nga woon sa mbooloo ma moom moo jógal boppam ñëw ba tiim ko si bopp bi di ñaan ba waa ji ne ñokket jóg te waa ji jàppoon nañ ni kii faatu na ba noppi bu fekkul woon tey di woon soxna Bintu kenn waxatu ko sëtam di sëñ Xaadim Dia wax na ma tamit nit ñëw na diis ko aajo muy aajo ju rëy mu jaral ko mu bàyyi ko Ndakaaru daal di ñëw Thiès fii si barab bi bi mu ñëwee di déyanteeg baayam nga xam ne duggul fenn fii la njëkkee ne di déyanteeg baayam bu baayam di ko tontu muy wax mu di ko tontu muy wax mu di ko tontu bi mu jógee àll ji ak melo bi mu yor ba dugg kër Soxna Salmaan bi mu duggee kër Soxna Salmaan rek Soxna Salmaan dañu bërët jóg ba daw gàttandu ko ni ko li la sama baay jox sédd ma si daal di allo mu noppi mu ne ko faaw di nga ma ñaanal mu wax mu ne ko faaw di nga ma ñaanal kon ñoom umpale wante ñu xoolo cër boobu nekk tamit koo xam ni bëgg gi nga xam ni bëgg na ko ay magam lu jéggi dayoo la waaye loolu lépp da leen a bëgg ngir jëmmi yàlla ak baay bi ñu bokk xam ni kenn ku nekk su ñoom seen jotaay boo ko fekkee kenn ku nekk day barkeelu sa morom mboolem doomi ku tedd yi ku tedd ki kenn ku nekk da ngay barkeelu si sa morom jàpp ni moo la gën a jege sa baay loolu la ñuy tiitaroo kon loolu tamit dafa bokk si makarimal axlaaq yi muy jikko yu rafet nga xam ni du kenn si ñoom koo xam ne dina wane boppam ni nii laa toll wala nee laa toll waaye kenn ku nekk rek da ngaa jël sa bopp jébbal ko sa morom ngir waajur wi ngeen bokk te mun leen koo séddoo kon soxna Bintu Saxiir di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla sa borom gën ko bàyyi suñu kanam yàlla ko sa borom doole dëgëral li ma wax sànq nag ni ku doxuñu la daa fees dell la li bàyyam def fi moom kenn xamu ko mus sa feeñal dara mus sa wane dara waaye soo toogee ak moom jataay ab diir di nga xam ni kii du nekkul nitu kese waaw di nga xam ne kii du nitu kese ndax kenn ku nekk si ñoom borom barab bi ne kenn ku nekk si ñoom la ma soob moom laa def sa yow la ñuy takku nag kenn ku nekk ak sa mbiru bopp muy moom di soxna Saybata di soxna Uba di soxna Bintu Kubra di soxna Bintu Suxra di soxna Bintu di soxna Maguette Abdou Aydara di soxna Atikatu ñoom ñëpp kenn ku nekk ak sa mbiru bopp waaye boo demee ba si biir nag benn bopp la ñu soo demee ba si biir nga xuus ba si biir benn bopp képp lañu boo laalee kii laal nga kasa des moo tax ku tedd ki la mu waxoon bi nga xamee ni fukki doom yu ñeent ñu ngi taxawàllu si ëttam mboolem sama ba jot kiraam daw di leen ku nekk di am koy tibboo muy leen jarul ngeen jël seen yaakaar di ko def si ñii ñu góor ñi waaw ñoom ñëpp dañuy dem waaw ay jigéen de laa fi bàyyi ay soxna laa fi bàyyi ay borom yi musóor waaye la ñu doon jigéen kat taxawaayu góor la ñuy yor tey boo dee jàkk soxna Bintu Suxra Aydara lam lay jox taxawaayu góor
pas-pas ba farlu ga ak dogu ga ak fit wa waaw da nga koy xam ni ko jàkk xam ni kii ku yëngu la si kàddoom si doxalinam si jëmmam ni ko yàlla bindee nga xam ni doomu ko tedd kii xàq na ngi nii waaye loolu lépp da ko dëxëñ mën nga ñëw tey yendal ko fii si barab bu wàccee boppam lool oyof ba tolloog mbindéef fi te xam ne li fi moom lu gaaw a yëngu ndax bu yëngoo rek musiba am waaw kenn du ko merloo waaw soxna Bintu Suqra kenn du ko merloo bu meree rek mbir am ndax li mu àndal la te loolu lépp waajuram mu tedd wi moo ko def si jëmmam ji waaw bëgg soxna Saybata lool bëgg soxna Salmaan si nga digganteem ak soxna Salmaan Aydara radiyallahu anha saa bu musaa na ñëw Cees si kër magam ji lay dem topp si ginnaawam muy màggale ku tedd ki du nangoo feeñ si dara maasale boppam lépp ngir jëm yàlla ak waajuram mu tedd wi kon yàlla ko fi sama borom yàggal fekk fanam yàlla na sama borom dolli tawfeexam dolli jàmmam bu baax a baax a baax a baax nekk na roywaay woo xam ni mboolem saalixaat yi nekk si kaw suuf seen jikko yu tedd ya seen taxawaay ya seen melo ya lépp dafa daje soxna Bintu Suqra mu téye lépp ba noppi nag wàcc ba tolloog doomu aadama yi du feeñal dara si baatin waaye nag képp koo xam ne am nga cër lu mu tuuti boo ne jàkk soxna Bintu Suqra Aydara loo dof di nga xam ni cër yàlla bu rëy bu màgg mi ngi si jëmmam ci yàlla ko sama borom doole sàmm bu baax a baax waajuram bi rek la gis yaakaarul lenn gisul lenn lu dul Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin bu lay ñaanal barke sama baay lay wax barke sama baay waaw bu la ko wicceexee sa aajo faju na adduna ak àllaaxira ndax lum ñaan sama borom def ko waaw soxna Bintu Suqra xam ku nekk ak sa jagle soxna Bintu Suqra du waxantu lu mu wax ba nga la barke sama baay loolu nañ si am rafet njort am si yaqin ni loolu di nga dajeek moom ndax lu yàlla def la si moom yàlla na ko sama borom sàmm bu baax a baax a baax Aydara Chérif ñu ngi lay siyaar bu baax si weeru tedd bi ndax fas ñu woon a yéene mukk jeexal weeru koor wi it te beraluñu la jataay yow rek yaa koy moom ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar sa njaboot di ñaan sa barke waajuru tedd wa Muhammad Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin barke mboolem sa mag yu tedd yi jiitu barke sa mag gi soxna Saybata Aydara yàlla sama borom yàggale suñu kanam te wéral la bu baax a baax a baax a baax dolli sa tawféex defal ko mboolem sa njaboot gépp waaw ku màgg ngi si yàlla ku am taxawaay ngi ku sóobu si siraatal mustaqim bëgg alxuraan bëgg xasaayidi waaye yemal ak baayam dara àdduna ak àllaaxira macha allah sin moor si seede yi waa Ndakaaru tawféex gi ñu am mooy jëmmam ju tedd jooju nekk seen biir muy soxna Bintu Suqra mi ñuy waxtaanee ndax borom barab bi rek mooy sa waajur rek loolu moom dara gënu koo rëy macha allah te moom ku oyof la te ku baax la ku jox wàccuwaay soxna Saybata magam da ngay gis bu dara musay xew wala dara bu soxna si moo koy jox ndigal sax mu toog si kaw waaye bu ñëwee si suuf lu mu mage day toog si suuf bu ko ñëwee seet si nekki si keppaaram fii si kër gi sax noonu lay doxee waaw ndax boo xoolee soxna Saybata buy seede si moom sax da ngay gis ni maam li muy comme li nga ko waxee rek ñoom ñëpp benn bopp la ku nekk rek comme si tudd rek da ngay naan ñii ñoo bokk lépp kenn amul xaaj kenn amul seen ñoom ñëpp benn lañu kon nag ñi ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim soxna Bintu Suqra yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér ak magam ji di soxna Saybata Aydara ak njaboot gi ñëpp ñi ngi ñaan yàlla defal leen tawféex ci barke Cheikhul Khadim xam naa sax dañ ko tënk rek waaye dinañ dem ba këram sa Dakar nga xam ni boobaa dinañu mën a wax mu nekk télé réalité nga xam ne dinañ ko fekk ba Dakar sa këram mu wax lu bari loo xam ne dund na ak waajuram ak ay magami tedd yi mu daan jëflanteel fii si àdduna kon yàlla na ko yàlla defal tawféex Yakhine TV tey soxna Bintu Suqra bintu Muhammad Abdullahi al Yaqin lan jëloon di waxtaan kon xam naa bu ko yàlla dogalee incha allah dinañ jëlaat beneen doomu maam Yakhine incha allah rabi soxna Ngoos waaw ndax ñu bari ràññewuñ ko waaye moom incha allah rabi dinañ ko def si semaine bi balaa ñuy dugg si korte gi si kàttanu yàlla defal ko benn spécial jërë ngeen jëf yàlla na yàlla defal ñëpp tawféex si barke Cheikhul Khadim